yonent be yaa di imam rasulullahi mustafa kon li nga xam ne moom la ñuy joxe yóbbal rek ci képp koo xam ne yaa ngi jóg laxasaayu bëgg a dem Njaasaan gàmmu ji nga xam ni wax dëgg yàlla mag ñi fowuñu foluwuñ boo demee Njaasaan na nga xam ni yaa ngi dem ci dëkk boo xam ni dëkku leer la dëkku diine la dëkku tawxiid la nga war fekk mag ñoo xam dañoo liggéeyal yàlla ñun ñu war a ñëw continuer liggéey boobu bañ koo xajamal may wax ni waruñoo mujjee puso bi ba pare puso bi di réet suñu loxo kon képp koo xam ne dem nga gàmmu ji na nga bari looy jàng alquran mais na nga bari looy julli ci yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dem ci place yi nga xam ne dañ fay dundalee guddi gi di waxtaan ci xasida mag ñi di bëggalante ci xasida mag ñi nga xam ni am na ay woykat yoo xam ne dañuy woy bindu mag ñi nga jàng ci ndax guddi yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi mbégte la ñu bëggalante ci xasida mag ñi ngeen seet place yi nga xamante ne ni vraiment mën ngeen fee duyee leer mën ngeen fee dem déggaat ci mag ñi loo xam ni xëy na mosu leen ko woon a dégg loolu mooy gàmm comme ñun Njaasaan dañuy ngénte suñu macha allah guddik yéen ci al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp waaj ko mais ngeen defee ko ci façon bi nga xamante ne nii moom la ko yàlla bëggee ngeen defee ko ci façon bi nga xamante ne nii moom la ko yéen ci al Muhammad bëggee sallallahu alayhi wa sallam bañ a topp maanaam mumbaay yi dem ci marché yi di jënd dem ci ay yoo xamante ne nii vraiment yàlla gërëmu ko yooyu yëpp ñu moytu ko képp koo xam ni yaa ngi dem ci dëkku mag moo xam ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ko boo demee na nga ragal yàlla na nga xam la nga fay def na nga xam la nga fay wax ndax bu dul loolu di nga dem mais di la yokk mag ña ndax da nga leen di tooñ ci def fa loo xam ni vraiment neexul yàlla neexul yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp place boo xam ni ña ngi fay waxtaana mag ñi nañ ko defee ni nga xam noonu la ko yàlla bëggee noonu la ko yonent ci yàlla Muhammad bëggee ñu ànd jàngalante siira yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dara gënul rëy nag guddi gi ñu jàngalante ci maanaam dund yonent bi dund sahabatul kiram ñu àndoon ak yonent bi vraiment bëgg yonent ci yàlla Muhammad ànd ak moom fu nekk ba nga xamante ne ni tey ay sët yonent ci yàlla Muhammad ay leeru yonent ci yàlla Muhammad ay dërëtu yonent ci yàlla Muhammad ñoo tëdd te suuf soosu nga xam ni mooy suufu Njaasaan kon yóbbal bi mooy nañu ragal yàlla nañu dundalee guddi gi ni ko yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëggee kon mbokk yi nañu wàcc taalibe Njaasaan yi taalibe Cheikh Mouhamed Kunte yi ak képp koo xam ni macha allah yaa ngi bëggee waa kër yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu wàcc incha allah ila Njaasaan su ko defee nga dem ziyaare mag ñu baax ñi fa ñu tëdd nga ñaanal leen Cheikh bu Mouhamed Kunta maam Cheikh Sidi Lamine mag ñu baax ñooñu waaye mbokk yi xalifa bi Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta xalifa bi soo ko dee xool da ngay sax rus ndax yar gi nekk ci moom tey gi nekk ci moom wàcce boppam gi nekk ci moom te man tawaadu lillah rafaahu llah képp ku wàcc sa bopp yàlla yëkkati la xalifa bi ni dégg fees dell macha allah Cheikh bu Sidi Maxtaar Kunta fees dell waaye dal boo ñëwee loo yaru yaru wallaay danga koy fekk mu gën laa yaru loo dal danga koy fekk Kunta mu gën laa dal waaye ki nga xamante ni nii mooy ndaw li nga xam ni ku ne bëggoon nga am ndaw lu mel ni moom ca xam-xamam mais ca yaram ca dalam ca teeyam waaye ca xam-xam ba ci bëgg maamam macha allah Cheikh bu Kunta waaye bëgg loolu xalifa bi ba nga xam ni buy xool xalifa bi moom sax da ngay am ñeewante ci moom ndax bëgg goo xam ni bëgg na ko xalifa bi muy porte parole di xalifa Kunta nga xam ne ñu ngi ko tudd sëñ Babacar nga xam ne mag ñi dañoo baaxoon
ak seen yaatal ak bokk gi nga xam ne bokkoon nañ ko xalifa di porte parole ñu tuddee ko ki nga xam ne mooy sëñ Babacar nga xam ne innovation bu rëy bi nga xam ne Pape Khalifa def na ko ci Ndiassane innovation bu rëy bu mag boo xam ne porte parole bii nga xam ne mooy xalifa def na ko ci Ndiassane mooy wommataat jeunes yi yëgalaat leen seeni responsabilité yëgalaat leen ne da ngeen a bokk ci kër gi da ngeen a war a ñëw dundal kër gi di leen yee ci àddina bi fi mu toll di leen jox ay information mais di leen motiver di yee seen pas-pas di yee seen njàmbaarte ba tey tax na xalifa tax na tey xale yu bëri tey ñi ngi toppaat yoon wi mais ñi ngi bëggaat Ndiassane ñi ngi amaat shawq ci Ndiassane mais ñi ngi amaat xol boo xamante ne mi ngi dund te loolu lépp porte parole xalifa moom moo ko def vraiment ñëpp ñi ngi rafetlu taxawaayam ci Ndiassane innovation bi surtout ku xool Ndiassane ak gàmmu Ndiassane vraiment da nga xam ne am na lu mu fekk am na lu mu fekk ñi fi nekkoon def ko waaye liñ naan ko yokkul rek yow yaa wàññi wax dëgg yàlla xalifa yokk na lu rëy ci Ndiassane ñun ñi ñëpp daf ñuy woo di ñu soññ di ñu wax jóg leen ngeen liggéeyal kër gi bu leen toog bu leen taxaw yokk leen seen xam-xam dem leen ci àddina bi fu nekk xalifa du ñu bàyyi benn yoon amul heure boo xam ne lu dul xalifa dina woo ndaw ñi ñun ñi bokk ci kër gi liggéey leen maam dem leen ngeen def lii def leen laa loolu yëpp boole dum ñu boole ci boppam la mais yëg ni ñu nit njabootu Ndiassane lañu mu motiver ñu boole ñu ci ba nga xam ni liggéey yu rëy yi nga xam ñu ngi koy def wax dëgg yàlla bokk na ci ñi nga xamante ni mi ngi ñuy motiver pour ñu def ko kon Papa Khalifa ñu ngi koy ñaanal en tant que porte parole Ndiassane gannaaw bu ñu ñaanalee nag kilifa yi nekk ci Ndiassane yëpp bàyyiwuñu kenn dafa fekk ni tàgge boo gis rek am na jàppal diw mu nekk koo xam ne ku ñu fonk lañu ku ñu yëg lañu ku ñu waxee mu ne yéen ay lumière ngeen ci Ndiassane ay doomi Ndiassane ngeen mission bi da ngeen koo taaw yow ak Cheikh bu Diop Khalifa mu toll daf ñuy wax loolu mu ne ma maam yéen yow ak Cheikh bu Diop bokk ngeen ci ñi nga xam ne da ngeen a yóbbu Ndiassane fu sori kon dañ leen a war a bàyyi xel dañ leen a war di ñaanal kon ñun tam ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la bu baax a baax ba liggéey bi nga bëgg a defal Ndiassane nga def ko di ñaanal xalifa bi yàlla may ko gudd fan yàlla dëgëral ko yàlla bàyyi ko ci kanam ak njaboot gi ak mbooleem njabootu Ndiassane yëpp kilifa yëpp man ñëpp samay xarit lañu ñëpp ma bëgg waaye man tam ñoom ñëpp laa bëgg ndax sama baay dafa liggéeyal Ndiassane ba tëdd fa kon maa ngi koy ñaanal moom tam Alaaji Njóogu Faal yàlla yokk ay leeram ak mboolem koo xam ne rek moom la tëddandool foofu kon mbokk yi teel borom Ndiassane ak ca kaw ca kanam ci lu baax ak Lamine mi nga xamante ne nii fu nekk nag mu ngi fay dugg ak ay moyenam ngir bëgg tasaare liggéey borom Ndiassane kon yéen waa Ndiassane ak taalibe Kunti képp koo xam ne jot nga ci vidéo bi maa ngi lay ñaan na nga abonné ci chaîne bi mais dee leen ko partagé ndax mi ngi liggéeyal borom Ndiassane lu rëy ci ay moyenam yu ndaw te tàgguwul kenn joxu ko dara waaye mi ngi góorgóorlu kon télé borom Ndiassane ak Lamine Samake ca kaw ca kanam ci lu baax jàppal rek al mustaqbal amamana incha allah al mustaqbal amamana incha allah dina leer te dina fenk nit ab jant asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wi di la way waaw waaw fas yéene faa